amnara fudda fudda amnara baddaka jamtan ar selli deguma dara pol bi ci lo nek yetti da Allah ma sha Allah ya ngi ci am ye ma ngi sante sunu borom bu wer nuyu nuyu telespectateur mi creative ci halbu la ye salam alek salam alek bandirabe senegal africa futa amnara futa futa amnara bandirabe senegal afrique on fon calminama mil crea jam hire mon pol bi mc salmini mon fodan ko fo na calmina mon ligue mon na yodi ma sha Allah yalla faru yeso ñu gis la tay ci show of the year bu nit dof bi c'est impression ci show bi ak sa tay fi ak sa digalte nit dof ok fi may commencer moy que nit dof ku bax la donc ku bax la ko meuna sédel bené sans gain bu yatu la gain bu positif la aussi donc xana diga ñaanal yalla donc mo xam fu mu bëgg ag yalla nako fa suñu borom agale ci barki yonnati bi sallallahu alayhi wasallam defal ko ci garantie aussi tay mbekté bu reuy la tay jini ma ñew taxaw gis ay rappeur peul comme ni man joggé fouta ñew tay am accès carrément ci seen melni té musuñu ko am fi au niveau de Dakar kon dañuy wax ni grâce à ni dof tam dim par parce que mankay dogu gis tay té yag na ci game bi kon donc jaajeful ko rek lañu mën mbekté la quoi ci ñun franchement D'accord. Sank yaangi gis maangi yeugal nan fouta amna ra fouta fouta amna ra hip hop fouta naka la demé fofu yeah nice hein donc benn problème la amone moy que complexe bi donc yalla def na mo ngi deñ aussi tamit donc dañu xawone teju dimi par donc yalla def na aussi tamit donc gaay ñu ngi commencé yew ñu ngi commencé ñew and danda affaire yi ngi ñew quoi affaire yi ngi nice fofu ma sha Allah yaangi def ay concert yaangi def ay tournée non man personnellement donc par rapport au style pol bi donc dafa guma ben concert dafa guma ben soirée parce que lo gis ñu nek dafa am temps donc dama gis ni jotagul il fallait que ma xaar tuti mais inshallah rabbi ñoo ngi ci projet yoy yep quoi mais yaangi liggey ak ay producteur en ce moment non liggey ma ak ben producteur donc man may forcé di jema enregistrer sama album bop ñoo ngi ci quoi légi dañ lay bay nga dem nga joxe sa dernier mot ak conseil bi ngay jox gaay yi nga xam tane ñu ngi ci réseaux sociaux di def du n'importe quoi surtout en tant que porteur de voix yeen conseil nga ci joxe ok nit ki bo démé bay utiliser ben affaire dafa bax nga xam ko quoi xam lu muy liggéey xam lu muy yaq internet dafa melni lamine so gisé lamine dagar ba ci nek ak danger bu mu danger motax yalla daga dafa lay tuñ defal ko ay beñ donc internet non la mel donc nit ki lepp lu ci def rek fexé ci def li nga xamné ëlëk bo dajé ak sa borom bo rawaté na fi ci aduna donc do mëna sëgg ben yoon diga mëna sëgg fo tollu fexé di ci def lu baax li nga xamné nit ñi dinañ ci jàng mo ci li nga xamné donc da fay yaq parce que baaxul parce que luy yaq sax mënul bokk ci luy développer réew lañu xol toujours donc lan moy développer réew té gis nañu réseaux sociaux yi donc dañ ci am doole kon gaay nañ ci gëna baye xel xol lañ ci def quoi toujours amna solo d'accord on espère que di nga ñëw ni creative ok hein, studio label bu xew ci jamono ok nice yu amul ben on espère que di nga ñëw waaw inshallah ma ngi leen di suivre nak ma ngi leen di suivre bu baax donc liggéey bi rafet na te franchement képp ki nga xam ne artiste nga donc gën nga soxla visibilité yaakaar naa boo demee si mille créa donc dinañu gën a facilité donc visibilité bi nga xam ne donc en tant que artiste toujours da koy soxla donc macha allah quoi xam naa plus tard dinañ jaar quoi jaajëf jaajëf merci merci beaucoup.